لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki wentenku yépp ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di siyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen di ñaanal sunu xalifa sunu imam Serigne Ganda Cissé fan wu gudd wa ànd ak wér ba yéene bi mu am ci wentenku mu matale ko noonu la ñuy ñaanale aussi rakkam yu baax yi di ko jàppale ak képp koo xamante ni yaa ngi dëkk wentenku mbaa ngi cosaanoo sunu kàddu gi nag ñi ngi koy amalee fii ci Alquran TV nag site la boo xamante ni diine ak Alquran ñoo ko ñor ba tax ñu ngi koy ñaanal ca kaw ca kanam képp koo xam ne yaa ngi dégg communiqué bi ba mu leer nañ lépp Alquran TV la ñu ngi leen di sàkku ngeen ñaanal ko ci kaw ca kanam bu loolu jàllee nag wentenku ñoo am mbégte ak kontaante am yéene aussi yéene boo xamante ni ngir tabax juma ci seen dëkk ci ndigalal xalifa ba Serigne Ganda Cissé ak képp koo xamante ni yaa ngi dëkk wentenku ñoo am mbégte di leen yëgal rek ne dañoo am yéene ngir tabax juma ci seen dëkk yëgle bi nag dañ koy def ngir képp koo xamante ni yaa ngi def te yàlla tax nga bëgg cee barkeelu ñu ngi lay woo ci liggéey bi nag commencé na amatul lu ñuy xaar liggéey bi commencé na lépp loo xamante ni waaye def na ko ci rek dugg na ci liggéey bi ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm nag képp koo xamante ni jot nga communiqué bi ñi ngi ñaan nga partagé ko ba ñëpp jot ci képp koo xamante ni bëgg nga barkeelu aussi ci liggéey bi te xamoo foo koy jaaree am na ay numéro yu ñu affiché ci écran bi mun ngaa woote ci numéro Sénégal yi am na Wave am na Orange Money boo ci dugal sa xaalis bu soobee yàlla dina yegg bu ci njëkk mun ngaa def 78 219 20 31 numéro Sénégal am na Wave am na Orange Money beneen bi ci topp mun ngaa def 77 115 51 78 yépp am na Wave am na Orange Money beneen bi ci topp mun ngaa def 78 251 56 27 beneen bi ci topp yeneen ñaari ci suuf numéro Gambie la numéro Gambie aussi boo ci woo wala nga def ci dugal ci sa xaalis mun naa yegg bi ci njëkk 740 1900 beneen bi 324 66 56 ñu ngi sàkku yéen ñëpp ñaan ngeen ñaanalal ñu site bi ca kaw ca kanam site bi Alquran rek moo ko ñor ba tax ñu ngi sàkku ci yéen ñëpp ñaan ngeen ñaanal ko di wax rek ne képp koo xam ne jot nga communiqué bii na nga ko jàllale sa morom ba ñëpp jot xeebuñu dara lépp lu waaye am boo ko indee bu soobee yàlla dina dugg ci liggéey di ñaanal ñëpp mu jàmm nag képp koo xamante ni def nga ci sa dërëm yàlla na la yàlla fay ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا